waree woote waxtaan woote nañ li nga xam ne mooy conciliation def nañ ko ñañ ñu war a jox seen i chèque jox nañ leen ba nga xam ne sax préfet de Dakar wax na leen sànq na leen ba àjjuma ji rek fukki chèque ak ñeent joxewaat nañ ko waaye li nga xam ne nit ñi waruñu ko fàtte mooy liggéey bu tàmbalee waruñoo taxaw. waxtaan bu amee ci wàllu conciliation dafa am waxtoom ndaxte woo nañ ña nga xam ne nag dañu bàyyi ba ñu waxtaan ba pare ñu ñëw déclaré wu ne man ca laa bokk wala nangam ak nangam loolu leneen la c'est dina ci mën tontu mais nag boobu ba léegi ñu ngi xaar juróom-ñeenti weer a ngi nii ñu toog di leen may tey chèque yi génn na bu amee ñu jotul seen chèque bu ñu demee suba waxtaan ak préfet de Dakar ak ñi nga xam ne war nañu ko waxtaanal liggéey bi mën a continuer li nga xam ne daal moo am solo mooy liggéey bi nga xam ne moom la ñu dénk ci setal communes yi moo xam Kaolack moo xam Ndar fépp ci Sénégal sénégalais yi adhéré ci ndaxte koo ci gis rek mi ngi ut matériel mi ngi góorgóorlu di organiser di defar jardin public am du mbiru politique du mbiru caaxaan dafa doon woote boo xam ne président de la République da ko woote ngir ñun ñu soppi suñu xar kanamu réew ku ci ne nag da cee war a jàpp ni mu ci war a jàppee commerçant bi war a yem fa mu war a yem